dal leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci wëpp xabaar yi nag dañ koy door rek kat yu nga xamante ne kii di El Hadji Malick Ndiaye daal di nag koy yëkkati nag ñeel campagne électorale bi nga xamante ne rek des na tuuti rek ñu daal di ci soobu moom nag ma ngay sàkku ci képp koo xamante ne ab patriote nga rek nga daal di def fukki sa faxe nag kii di président Macky Sall daal di fiy able ci nu mu gën a gaawee naam sax ñu bëri ña ngay rumandaat li nga xamante ne moom mooy fomm moom élection yi waaye nag ne na daal benn élection lañ fomm tey fomm ñu ko ëllëg dinañu voté waaye nag la mu daal di xam ne bu fekkee kii di Macky Sall rek dafa bëgg a fomm yooyu lee jongante kon nag réew mi mën na dekk ci guuta goo xamante ne rek bu kenn xamul la waaye mbir mu nu mel kii di Macky Sall sax njort na ne nag du ko yaakaar ne dina ko def ndax bu ko defee rek dina yàq bu baax lii di carrière am kon nag jot na rek ñu jàkkaarloo ak moom rawatina candidat bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko tabb mu nekk yaakaaru askanu Sénégal wërngal këpp yëpp ñu daal di koy jàppale moom président Bassirou Diomaye Faye ngir mën a am campagne boo xamante ne rek campagne bu mucc ayib la waaye lépp rek ñu jaarale ko ci dal mu daal di ci yokk juma mubarak di kaddu kii di El Hadji Malick Ndiaye bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wutali dëkk bi di Koumbotour nekk ca diwaan bu Kédougou ay defkati ñaawteef nag ñoom ñoo fa daal di dem rek braqué nag ab Wave wala sax ab transfert d'argent bi ñu ne mu nga nekk ca dëkk ba nag di fa liggéey ñoom nag ñu ngi toll ci ñeent jamono ji nag daal dinañ fay rey sax lu ëpp ñeenti doomu aadama ba noppi rek yóbbu xaalis bi waaye nag bu ñu sukkandikoo ci RFM mi joxe boobu li xibaar rek moo di ne nag ñooñu kenn xamagul ñan la waaye mbir mi ngi xew rek ni ki démb ginnaaw bu 21h jotee ba tey rek nee nañ gendarme bi nag daal dina ci ubbi ab enquête ngir mën a xam ñan ñoo def yooyu lee ñaawteef du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat yeneen i info. On s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet bon, moi, sauver le Sénégal. Ce projet bon, moi, sauver le Sénégal.